jéem ko résoudre en attendant bu ko defee problème mu école dootuñu ko amat mais bu fekkee ne ñii dañ ciy def lu ñu mën bàyyi ñeneen ñëw syndicat yi ñëwaat laajaat beneen régime ñëw tout le temps loolu mënul continuer njàngum Sénégal il faudrait que ñu góorgóorlu ci syndicat yi jéem a wan peut-être état bi lan moo yoon pour définitivement problème mu école bi mën a saafaraw état bi lam ci mën tamit en termes d'engagement et priorité tamit ñu koy def ci lañ ko war a def parce que mënoo jël éducation na mu amee solo nga jël ko pratiquement tegee ko ne ci nekk ci ay satisfaction loo xam ne da ngay bëgg a caser ay clientèle politique wala bëgg a def loo xam ne oui dama koy def pour ñu jéem a falaat santé du caaxaan ci réew et malheureusement loolu nañ gën a ñàkkal fayda au Sénégal tant que amul rupture boobu noonu tout le temps ces problèmes là vont demeurer. Mansour ñu ngi lay nuyu di la dalal. fay bu baax Yacine nuyu Mame Mbaye nuyu Ibrahima. ñu ngi ziar El Hadj. yaa ngi ci jàmm. Par force El Hadj Ahmed Aidara le grand maire de Guédiawaye par force et sans forcer ñu ngi lay dalal di la ziar. maa ngi lay fay bu wér Yaas. na nga def. waaye maa ngi nii rek. yaa ngi si jàmm. tey dañ maa yéex a dugal quoi. ah da nga yow yaa yéegi soog a yegg si midi. non dama naroon daw sax. daw démb da nga daw de. waaw moo léegi moom booy daw wala doo ñëw wala nga sonn wala genre yu demee noonu on peut le comprendre daal rek. bàyyil ma nuyu le grand journaliste Alaaji Ibrahima Diadji Touré. ñu ngi ziar. Ibrahima maa ngi lay ziar. yàlla yàlla nangu ziar. di la nuyu bu wér a wér a wér. yaa ngi noonu taxaw de. maa ngi nii xaaj. waaw naka matinal bi. ça va. déggal ni muy waxee âge. le grand maire de Rufisque ban la. OS mais conseil. bien sûr. yaa ngi ci liste yi. oui. kon nag gëmoon dama doon compété. mais loolu yéen a nekkee ci liste yi waa Sénégal génnewuñu la télé bi. nekk moo tëdd. discrimination am na fi nag. mais monsieur le maire. question war tax genn wet. mais kii comme moom ak Fatou laay dem nañu. mais kii alaaj mais loolu jarul laaj foofu sama rakk ci loo ne. mais non waxuñu leen tëdd liste de. dañ ne tout journaliste rek la ñu wax. bu nekk ci liste. waaw xam nga la wala. wala animateur. maanaam chroniqueur. gars yi kay dafa bind. ba door sax 3 points de suspension loolu xanaa mooy même technicien yi bu ñu ci nekkee nañ génn. législative yi ñu génne ko parce que. non mais dama ne yow lan moo tax ba yaay tuuti génnewu la. waaye yow lan moo tax bindaluñ la lettre. moo ma yéem. man dañ ma bindal lettre ne ma Sénégal nee na nga dem toog yow loolu bindaluñ la. parce que nekk ci woon rek. non ségrégation rek. parce que nekk ci woon. non parce que waa gëm sa bopp la. non parce que da cee nekk woon. ko doon jàppale waaye nekk ci woon. nekku ci liste yi. ka nekkoon ci liste yi man. yow Mame Mbaye ne ci liste yi mi ñu investir. Mame Mbaye di ab conseil municipal. battre na campagne propagande na. wax na ko fii ci télévision beeg rajo bi. waaye nekk ci woon. bàyyil di ko suturaal kii c'est officiellement déggoo nee na nekk ci woon. c'est un conseil municipal. dégg nga loolu dégg nga alaay. mais lu tax yow génnewuñ la télé bi. et probable premier adjoint au maire. non dégg et waaw. ah mais Alioune Mar de la nga ko propagande lépp. non mais non gëm sa bopp tamit. oui non en fait il sera dans son shadow cabinet comme on dit c'est-à-dire que il sera un des conseillers. non mais Mame Mbaye mii bu nekkee deuxième adjoint maire bu dee dañoo respecté parité beeg yooyu bu ko nekkee man du ma bett nag. ah mais waa xam nga moom gëm sa bopp de suus la bokkul ak ay ñoom Bamba Fall ak ay Alioune Mar. ñooñu nga xam ne non kii moo tax ñu bokk si gëm sa bopp bi mais yow gëm sa bopp nga. yow Mame Mbaye gëm sa bopp nga. yow damaa gëm sama bopp man. non c'est gëm sa bopp nga da ngay jënd carte membre. su ma jëndee carte membre man damaa xam siège gëm sa bopp fu mu féete. mais comme Idrissa mais liste gëm sa bopp moom ay investir. non mais gëm sa bopp nga yow. yaa ngi dugal sa bopp. Mame Mbaye xam nga man yow la man wuy man moom yow la man yeewee askan wi la. waaw mais yow gëm nga yow moom gëm sa bopp pire. gëm la quoi. je valide yow gëm nga yow. je valide. waaw kay voilà. mais jënd ko ma carte ma. daa yeewi man ma gëm. en tout cas daal alaaj gaynde daal démb yeewi nañ askan wi. waaw. démb da nga daan wax rek football dugal rek. waaw non mais te xam nga gis nga teel a libérer ce peuple comme ni ñu ko defee démb xaw na yéex sax commencement bi dara gënu ko. équipe moom boo ko mënee dugal rek teel a la yeewi sa public moo gën nga bàyyi leen ñu toog ci nen loolu la stade yéene kaay wax. c'est qu'en fait ñoom dañoo gëm seen bopp ba yeewi askan wi. benn bi n'exclut pas l'autre. yeewee ko tamit.
mooy tax waaw gëm sa bopp mooy tax nga yeewee man de ba ma yeewee ko maanaam l'incarnation de gëm sa bopp c'est Yewwi Askan waaw loolu tam lecture ah déet man damaa wax rek non c'est que moo tax ngeen war a ñëw xam nga gëm ngeen seen bopp ba pare ba noppi non gëm ngeen loolu moom am na mais ñëw leen Yewwi Askan Wi mais nag buñ ci noppee nañ fexe ba Benno bokk ndam li non Benno moom baax na Benno moom amu fa moo tax leen dal leen Benno Birahim bul yàq wax ci yéen daal gëm ngeen non waxuma loolu yéen daal gëm ngeen seen bopp ba Yewwi ñëw leen ñu Yewwi gaay non Yewwi gi des na Yewwi gi des na député des na présidentiel yéen moom gëm ngeen seen bopp moom loolu moom wane ngeen ko waxaale wuñ ko gannaaw ba ngeen gëmee seen bopp nag ñëw leen ñu Yewwi nit ñi honorable député moom foofu mu dégg ah waaw bu dee am nga ful la dégg Sud Quotidien ñëw ak ñun ci demi-finale Cameroun 2021 bi Sénégal Burkina Faso ñetti bal ci benn la wax gaynde mujj na ñoo dem final mais Aliou Cissé dafa ne ñoom ñëwuñu ci Coupe d'Afrique bii ngir jouer final alaaj lan laa la waxoon ma ne la Sénégal dem na final nekkatul événement waaw bii mooy ñaareelu yoon yu taxaloo xam nga la yu taxaloo xam nga la wala dem final voilà te loi moom terewul bii moom nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs mais on peut exercer 2 finales consécutives mais nag bii moom dañ gagné xam nga muy suñ 3e nag oui muy suñ 3e waaw ginnaaw 2002 ca Mali 2002 2022 20 ans après waaw gisoo ko de 19 ans après 20 ans après dégg nga loolu léegi nag Sadio Mané moom li mu xam le moom lu leer naññ nee na mentalement démb gars yi dañoo taxaw quoi xam nga loolu aussi daf ciy joué de waaw football bopp bi ci la de source a ñëw ak ñun ci gis nga bu ñu gañee nag démb nañ ko gërëmee Sadio Mané waaw journal bi ne accélérateur moom Sadio lay wax de passeur décisif buteur l'enfant de Bambali qui a récité hier les performances double XL gis nga ko qu'il a l'habitude de réaliser xoolal dans les rectangles verts anglais a été le tueur des Burkinabés xam nga non mais loolu la def. non li nga expliqué moo neex. non parce que Sadio Mané li ñu koy reproché mooy bu nekkee fële chez les Reds day tàkk mais bu ñëwee fii ci réew mi mel ni dañ koo liggéey moom la journal bi expliqué. ne la muy wane fële ci ñoom moo Salah moom la wane démb contre les Burkinabés waa ji ne way la défense burkinabèse yaa ngi ne ko déet Burkinabé rek ñoom moom accent aigu bi la ñuy laal amul AIS pour muy leer voilà le soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci waaw en taille patron la de démb moom vraiment il a montré aux Sénégalais que nag équipe bi nag léegi nag vraiment gars yi nag am na kuñ koy ragalee waaw mais équipe il faut nga kuñ la ragal Barcelone boo gisee gars yi yëpp ko léegi li Messi dem la équipe day am koo xam ne bu dee attaquant la gars yi kenn du nangoo yéeg li mooy yoon équipe day am ko ñu koy bàyyee xel waaw équipe dañuy am gis 2002 loolu moom moo nekkoon suñu fort booy jël fii Alaaji Diouf Fadiga nga fële gars yi ñu am kuñ la ragalee mais démb nag gis nga ko voilà président Macky Sall dëggal na ne fanweeri fan ci weeru juillet 2022 mooy élection député yi xaaral ma delluwaat ci source a li mu wax Macky déjoue les pronostics waaw parce que ñëpp dañ ne woon benn am na sax ñu indi loi naan barki démb normalement lañ waroon a convoqué comme que nag c'est trop tard dugg na fi gën a fi ak ñoo xam ne dañ naan li mu perte yenn fi léegi yooyu est-ce que Macky du ko at ngir jéem a defarwaat nee na leen déedéet jàpp na ko de mais lii nag moom doy na waar nag tol bi ak li fa xew sàcc bii ubbi safara ci kaw visuel bi loolu nag doy na waar ah waaye yow record yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga étalon yi mais loolu nag logique pour logique aussi ay gaynde de moom bu ñu songee ay étalon moom du nekk mbetteel le quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci deuxième finale de suite baa ngi nii gis nga jeu de mots bi foofu si proche si lion la wax de la coupe waxul si loin si proche voilà si loin déedéet si lion de la coupe homme du match nag mi ngi nii Sadio Mané la Alaaji gis nga kii bi le quotidien moom yii moom dañ cee aay yii moom seen yëf la moom
yii moom seen yëf la. naka jekk seen foire la moom. ah naka jekk. waaw kay. l'observateur ñëw ak ñun ci mbégte am na démb de moo taxit askan wi ñëpp a génn ci biti demi-finale Sénégal Burkina Faso xam naa ñoom it ils ont oui génn na démb. ah oui ñoom aussi ils ont un mental de fer les Burkinabés li xew seen dëkk barki démb ñuy tal football ba naan premier mi-temps dañuy sonal wala. amuñ pression de nit ñi dañoo sonn ci coup d'état yi Afrique coup d'état rek waaye yéen fàttaliku ngeen Europe benn dëkk boo xam ne nee coup d'état am na fa. day am wala. déedéet. ah dañoo respecté li ñu bind ci téere. ci kayit yi xanaa mais kayit yi moom pour man boo ko respecté sa waay xanaa coup d'état du am. wala. ak acte yu ñuy posé. président buñ daaneel boo duggee ci biir chambre à coucher ñu naan wéy fekk nañ fa 4 milliards 5 milliards ah ngay changer ay constitution yor sa assemblée doy na waar. dégg nga loolu. l'observateur ba léegi ni la ñëw ak ñun ci mbégte mi Henri Camara nee na gis nga esprit 2002 bi. démb moom la jàng ci xale. dégg nga Pape Fall nag li mu jàpp mooy match bi ñu football démb Sénégal ci Coupe d'Afrique mooy match bi gën a toog match bi gën a toog a ngi nii. dégg nga loolu président Macky Sall nag. moom dana tukki te bi yoon tukkeem bi sax dafa nar a yàgg. xanaa day jaar Cameroun. na fexe ba bu mu fa dem. dégg fa dem de moom daal ñu jotul tukki nañ toog. Stéphane ah. demoon na Stéphane nga. Stéphane waaw. na fexe ba bu mu ñu gën a si. mais moom it na fexe ba bu mu dem. non mais gis naa benn Karim Xurum Xaar sax loolu la wax. ñi demul ba fii nañ toog ñoom Ablaye Sow ñoo nga fa ak ñoom Augustin wala ak Matar Ba. ñoom ñoo nga fa rek nañ leen bàyyi rek ñu toog bu leen kenn rax. xëy na nag ñu am paas fii nekk sénégalais yi kii nii ak homme d'affaires yi bu leen neexee ñu paas dem. mais daal les politiques là toog leen rek. bu leen récupération politique. bu leen dem. bu leen ñi jotoon génnee ay morceau way nañ bàyyi way yooyu continuer buñ fi génnee dara finalo nañ bàyyi noonu rek mu sedd. ñi jëndul woon maay bu leen jënd. non ñi jëndul sax mën nañ jënd. aajul sax def escale. tukkeem gi na di ko def Occident na dem ci tubaab yi bu mu jaar sax Afrique nanu dimbali rek dégg nga loolu gis nga alaaji Macky Sall daje na démb nag Macky Sall daje na secrétariat exécutif bu APR daje na ak ñoom leen nag wax na leen ko moom booloo nekk benn moom xol yi bitaa gas na dakk dégg nga félicité tamit ñenn ñi waaye nee na Yewwi Askan Wi ak Wallu seen mbooloo boobu est-ce que nekkul ab jonction boo xam ne bu dangereuse la ngir Macky ah kooku day. ah. ma ne est-ce que dina nekk. ñu ngi nuyu suñu yaay war a saar Wallu. waaw. bu waree ñu ngi koy nuyu bu wér. les fa yéene kaay ñëw ak ñun ci le Sénégal en finale. Libération yéene kaay ne ils l'ont fait. xale yi def nañ ko de. dégg nga Aliou Cissé nee na dañoo ñëw Burkina Faso gii ngir gagné. évidence yéene kaay Mamadou Dieng arc-en-ciel nee na gis nga Macky nit ñi ñoo sonn ci moom moo war a résultat yi sàcc alalu askan wi dara du la ca fekk def loo neex nee na Macky man xam naa ko mais daa soppeeku complètement règlement de compte la fi nekkee bi mu toogee ba tey ku ko neexul mu tëj gàddaayloo nee na looloo ko jaxal Samuel Ahmed Sarr nag nee na waa Bennoo Bokk Yaakaar ñoo mbéj waa Yewwi Askan Wi nee na Yewwi gañewuñu dara baax na Direct News yow ngeen ci ñi gañe dee duñ ko wax le Sénégal s'offre une dégg Macky Sall li mu wax gaynde mooy à 8h jot na ok allez jusqu'au bout Samuel dañ koo gañewul rek mais ñi gañe moom est-ce que amoon na candidat. non politicien buñ gañe président sortant wala maire sortant wala ku nekkoon député bi ñoo nga daanu duñ ko wax ak mbër muñ daane leen moom doo nelaw bokkoon na. wañaaru ba est-ce que bokkoon na. wañaaru ba 8h. te 20h ngay tëdd kat. di kurpañ ko ne 8h ci suba. nan ku la jigéen nga kurpañ ko. dégg nga voilà Macky nag wax na gouvernement am ne leen nañ dem communiquer ci li mu liggéey ci 10 ans yi alaaji ci wàllu njàng meeg njàngale mi. xam nga moom nag benn waaye nee na Macky a un problème de communicant et de communicateur. nee nañ Macky li muy kenn ku bokk ci ñoom la de nee na Macky lu mu réaliser ci dëkk bi en matière de route
éducation santé yéeg di daaneel ne mais malheureusement il a un problème de communicant et de communicateur ma ne leen wuti leen ko feneen. mënuñoo communiquer parce que lu ñu fi def ci tali parce que nu xiif nañu lu ko jaar ceeb bi yokku na fi lu ko jaar diw gi yokku na fi lu ko ëpp. carburant bi huile bi pont yi ciment yi dénk yeeg bant yi xànq yi. alaaji waxande wi ndongo daara daan yóbbu daara si di def ay yéreem ak i kaamilam sax waxande daa yokku. waxande sax daa yokku. waaw parfois 2000 la doon jar léegi daanaka 100 000 lay jar. un peu difficile de défendre l'indéfendable. L'indéfendable c'est pas possible ku ko jëm xam. maa ngi leen di xaar ci plateau yi. xam nga lu nit Sénégal sa ngëm. lu nit mënul teg loxo nga ne dañ ci teg loxo day xaw a mitti nag. loolu la quoi mais nag nekk ci tuuti itam dafa yomb de. opposition. loolu lañ leen di wax. xaayaar ku dégg see. ku am yéene liggéey. nekk ci tuuti dafa mais dafa kii alaaj de. amoon ndam rek yow. déedéet man waxuma man. bul topp langage boobu. yow sa yoon nekku ci liggéey rek def lu kenn deful. merci beaucoup El Hadji Ahmed Aidara voilà dañuy jàll léegi ci xibaar yi ànd seeg Mamadou Fofana ba suba ak jàmm Birahim Diadji Touré Hadj Mansour ak Mame Mbaye. Zik FM Sen TV juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum li gën a fees ci bopp xibaar yi suñu gaynde yi qualifié nañu final démb la ñu am ndam ci demi-finale seen diggante ak Burkina Faso faram fàcceek boobu lay jongante dinañ ci dellu soit ci xibaar yi wax itam ci xibaar lu toll ci junni ak ñetti téeméer rek ñeent fukk ak juróom-ñett ci ay camion ñu ngi dund ay coono yu doy waar ci frontière Sénégal ak Mali. ñooñu yooyu lay camion lu toll ci ñetti junni nit ñoo cay liggéey seen condition métti na loolee li tax ñi sàkku kilifa yi ñu indi ci solution lu may loolu yéen kay mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi di ci ànd ak El Hadji Ahmed Aidara faram fàcce gi Mame Mbaye